rek la ma jommi ma ne ko tey gii la ma jommi nag mosuma jommi waaye tey gi jommi na ma bi nga xamante ne dem nañu këri doomi Ali Bongo président Gabon bi lan fa fekk 6 milliards avec ça nan la Afrique la développé nan la Afrique la développé ba fekkee ne président dafa ñëw sàcc doomu sàcc jabar sàcc àndandoo yi ñëw sàcc mais kañ la Afrique la développé kañ la Afrique la développé yàlla nag am na la mun na ma Afrique parce que vu fan yi di ni moo doxee nii ça sent bon am na luy neex waaw am na luy signalé de am na luy signalé jërëjëf Gabon nii ngeen def nii la donte ne nag ñoom yàgg nañ su nguur gi waaye yàlla jeexal na ko ginnaaw ba bi élection amee mu ñëw xëy rek ñëpp xam na ne këlee gañe yow nga ne yaa gañe moo tax it ni militaire yi def noonu la yéen ay jàmbaan ngeen yéen militaire yi parce que sa dëkk ba naree dugg si kawoo liy war moo la ngeen ñoo intervenir génne président bi te yéen moom da yëmu leen si génne président bi daf ko résidence surveillée waaye daxeen dem jàpp président assemblée nationale doom yeex jabar yi te si nekk nga ut faa ko dugal nii la ab dëkk ab président waroo mettre le chaos si dëkk bi parce que président kenn nit la il a été élu par le peuple ba demee nag ba bëgg a toog si kaw peuple bi militaires yi ñoo war a wàcc jaayante ak moom jërëjëf Gabon jërëjëf ni ngeen def nii